mboolem loo xam ne lu mën a mettital aw yaram la nga xam ne boo ko defee aw yaram mu yëg ko rek sëñ bi jaar nañoo moom foofu ci tukki bi te sikkiwul ne sëriñ bi ba mu lu jiitu muy dem ci géej gi mbooleem fu góor yàlla di àgg rek àgg na fa ba wees ko bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu fii ci jàkkee Daaru Xuddoos ji darajey borom jamono la ko doon indi te dana ko woon dese na la ay weer waaye mën nañ la koo taxajal waaye sëriñ bi moom bëtam weesu na foofu mu ne ko ñii nga àndal muy sa saxaaba yi man ci ñooñu laa bëgg a bokk loolu foofa la wàqante mbirum géej gi jóge ku dem ba yegg foofu nag ba am na ci sax daraja yoo xam ne sëriñ bi nee na moom yëfi gone la soxlawu ko nga xam ne am na ci yoo xam ne bëgg ko suñu borom joxe daanaka amut ci moom ay weer mu jalax ko kon kooku bu doon boppam rek kon mënoon na caayam toog waaye bëgg noo xettali ak bëgg noo dimbali moo ko taxoon di sonn tax ko muy dem ci géej gi sëriñ bi duy mënuma ko mën a waxee néeg boobu ngeen yëg nga xam ne tàbbal nañ ko fa lépp di ay ràbb ak soldaar yi nga xam ne dañ daan daje ci kanamam di tux di jël saxaar si di ko xër ak di boole nañ sax jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ci kanamam muy sëy ngir bëgg lu ko naqari bàyyi ko ci sedd bi moom képp wala muy taw ñu bàyyi ko ci bitti dara du ko wër li lay xamal ne sax sëriñ bi yooyu daana ko yëg daana metti ci moom mooy Cheikh Sidiya Baba bi sëñ bi jógee ci géej gi da ko yónnee benn leetar di ko ci wax ne ko dama laa namm lool bëggoon naa laa gis sëriñ bi mu koy tontu da ko wax ne ko coono tukki bi jeexitu metti ji moo des ci sama yaram ba mënuma laa fekk si nga xam ne kon metti yooyu ñu ko doon teg moom yaram wi daana ko yëg looloo taxoon ba ko suñu borom di wax ne ko lii ngay sàkku ñu bari sàkku nañ ko te maanaam la gën a néew ci ak yëg wane ne yëg nga metti muy sax boo ko defee waxuma la ne li nga am ci ay daraja danañ ko rékki waaye mën na laa sax yóbbu sawara loolee ba mu koy wax sëñ bi da ko wax ne ko jëmm ji rek laa xamut lu mu àttan ak ruux gi moom moom waaye jom ji moom maam de mën na koo dékku nga xam ne jomam moo ko taxoon a dékku loolu lépp te tey fii ne murit boo gis moo gën a seex bàyyi kenn ku ne rek laajal sa bàyyi ne ko ndax bi ngay am at yi ma am li ma am amoon ko jàmm ji ñu nekk xéewal yi ñu nekk ñoom ba ñuy toll ci at yi ñu toll ñoom amuñu ko woon sëriñ boobu nag moo taalif xaside yi damay wax ne bu fekkoon ne alxuraan garab la boo xam ne meññan ma dañ koy jëfandikoo meññan ma ñuy jëfandikoo mooy xasida alxuraan bu fekkoon ne am nen la son ba nekk ci biir mooy xasida te am na naar bu mës a ñëw ci sëriñ bi juf ko ne ko yaa sayxu mu ne ko mbàkke mu ne ko waxal ci sa dongo yi mu ne ko lu ñu wax mu ne ko dañoo wax ne yow yaa wax ne xasida moo gën alxuraan mu ne ko waxewuma noonu de dama ne ñoo bokk fu ñu bàyyi ko ñoo bokk fu ñu bàyyi ko nag wax ju xóot ju sori la ñoo bokk fu ñu bàyyi ko ci ku xam fu alxuraan bàyyi ko te loolu firnde ji nga xam ne moom nga ci am rek mooy sëriñ bi daana way ak xasida ba noppi wala mu ci xasida yi mu way mu dégg ci aw bëy defe ne keneen la ko wax ku dul moom nga xam ne kon loolu luy rot ci moom la ni alxuraan doon rote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mag ñi li leen su bind jotee dañ naan ko ukkutu mu tàmbalee bind
lim daan bind muy xasida yi ñoroon yàlla lool subhaanahu wa taala ñoroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi daana wax ne mënatumaa bind mbindum saafara ndax saa bu ma xëccee xalima gi di bëgg a bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay feeñu di muuñ ba damay mujj bàyyi la mu doon bind far di ko tagg mas naa wax man ñu ne leen sama borom day jaaxal na ma saa bu may bind rek day ko ba si yonent bi ne ko sa waajaa ngi bindati am na ci bayit bu mu koy wax addahaka rabbi rasulallaahi bi xattiyal muxsi abduwallaahi nee na yàlla xàqtaay loolu yonent bi sama xalima gi nga xam ne gàccal na noonu yàlla lu war a jaral yàlla muy xàqtaay loo yonent bi loolu lu màgg-màgg la lu rëy rëy sëriñ bi nee na li ma xamal ne li may bind sama borom ñor na sama borom mooy léeg-léeg ma bind ba yàgg mu ne ma ahmadu ma wuyu ko mu ne ma baat bii de boo ko mënoon a bind nii mu gën nga xam ne kon xasida yi kàddu suñu borom sax dugg na ci baat yoo xam ne suñu borom ci boppam moo naan ko binde ko nii muy loo xasida di loo xam ne lu ko gën a gaaw ci bégloo yàlla amul lu ko gën a gaaw ci bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul te sëriñ bi ci ñaar ñooñu rek ñaari jëmm yooyu rek ci la doon jàllante dafa wax ne dama ne bërit waaxu wuti sama borom dem ba àgg mu ne ma ahmadu man kat kenn du ma sànjaafu dama am bunt mu ne ko kuy sa bunt mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma wëlbatiku jublu ci moom di ko liggéeyal mu di ma jox lam am di ko liggéeyal mu di ma jox lam am ba amatul lu ma jox mu ne ma kaay ma boole laa ki nga xam ne du jeexal mukk nee na mu jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci sama borom ne ko kii daal moom nga ma boole loon li ma yoroon yépp jox naa ko léegi maa ngi koy booleeg yow mi nga xam ne doo jeexal mukk nee na mu wëlbati ko xam ne liy mbir tey mbir mooy di jaamu yàlla di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na may jaabante ci seen diggante kon nga xam ne kon yitteem yépp ci xaside yi booy xool xasida boo dugg bu dul xaside yu njëkkee ndax xaside yi ñetti xaaj la lu jiitu sëriñ bi di dem ci géej gi ak bi sëriñ bi nekkee ci biir géej gi ak sëriñ bi mu dellusee bi maanaam ginnaaw ñaari ati gànnaar yi mooy xaama saxin naa bi karam li jiitu géej gi sëriñ bi dafa wax ne yàlla nanguwu ko ñàkk a nangu Sëriñ Tuubaa nag moom dafay mel ne ni mu ko daan waxee rek buñ daan jàng si nit mu ne xeexee dafa mel ne lii de day mel ne gone goo xam ne da doon jàng wax nga bàyyi ba mu mën a wax nga di ko fàttali lam doon wax bu dee yim bind ci biir géej gi loolu dafa wax ne mooy fitt yi mu doon jam tubaab yi sëñ bi bi nekkee ci biir tubaab yi doon na xeex ak ñoom waaye xeexut ak ñoom ci yor jaasi bi dóorante ak ñoom waaye ay maanaam xalimaam la yoroon sëñ bi yàggoon na ci wax ne am na diggante boo xam ne wax na ne su ma bàyyiwutoon bind kéefar yëpp daan faatu bu dee li nga xam ne mooy li mu mujj a def nga xam ne moo ko dale ci xaama say naa bi karam ba ci mujj nekkam ci njaareem loolu la wax ne ku bëgg dara yaay àddina ak àllaaxira day leen jàng yooyu nag mën nga caa lim Nuuru Daarayni nga xam ne moo ko suñu blaat ñoo maase ahmadu moxniyan mën nga caa lim wakaana mawaahib woyoon na ko ci géej gi waaye da koo laalaat nga xam ne ci la bokk jazbul xulóob woyoon na ko ci géej gi laalaat ko muxaddimaat noonu ba ci yu baree bari sax yoo xam ne woyoon na ko bu njëkk delloo si waat ko Jaalibatu Maraaxib ci géej gi la ko woye woon duñ ko woyee ba noppi wax ne li may xamal ne nangu na mooy danaa ko sànni ci géej gi su ma ci jotaatee te benn araf raafu ci ma xam ne yàlla nangu na ko mu sànni ko ci géej gi ba bis nappkat boobu nga xam ne moo nekkoon ci tefesu géej gi for ko daal ne lii de xam naa kii fi nekk nii moo kii sëriñ bi ñu indi fi yaakaar naa moo koy waral moom ba mu demee woon ko mu xam ne yàlla nangul na ko waaye teewul moom Jaalibatu Maraaxib tarjumaan bu njëkk ci bokku ci woon tarjumaan ji nga xam ne moom moo ne ci biir yaakaar moo tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim boobu foofu la ca géej ga foofu la tàmbalee woon waaye suñu aafi bisu moo am bis mu ñëw ci sëñ bi yor Jaalibatu mu ne ko aafe loolu lu mu doon mu ne ko Jaalibatu Maraaxib mu ne ko kaay ma dolli la ci am neexal nga xam ne ci la ci dolli tarjumaan jooju
demaat ba ca mujjantal ga yaaman amarta googu ba ca mujjantal ga loolu ci la ko ci doon nga xam ne loolu tax mu mën koo boole ci xasida ginnaaw géej gi bu dee Taysirul Asiir moom itam moom xatmul Quraan la bu ngeen seetloo am na ay téere yu ñu mool yoo xam ne dañ koo def ay xaaj yooyu sëriñ bi moo ko def xaaj bu ci nekk sëriñ bi da daan xatmu naar yi nga xam ne lu jiitu muy géej dem ci géej gi moom la daa xat moom waaye bi mu taalifee Taysirul Asiir dafa wax mag ñi ni leen bunt yooyu muy juróom-ñaari bunt yooyu yaa juróom-benn ndax mu juróom-ñaar la wax ne leen benn bunt bu ci nekk bu bala ngeen a jàng kaamil bi da ngeen koy jàng su ngeen noppee ngeen ubbewaat ko bunt boobu boo lëgee ngeen jël beneen bunt ba ubbee ko kaamil bi bu noppee ngeen ubbewaat ko bunt boobu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo doon jàng kaamilu njaareem bi Taysirul Asiir boobu moom lañ daan xat moom lañ ko daan ubbee moom lañ ko daan tëj xasida yi nag di lu mat a fonk loo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga sóobu ci war ngaa seet ku la ci tane nga waxtaan ci ak moom mu wan la ci aw yoon wu leer nga mën caa teg sa tànk ndax xasida yi day géej ñaar danañ dem ci géej kii man ndox kii du man ndox géej boo ci dem bëgg caa feey faaw nga man ndox lu ko may rek nga lam ndax fi mu nekk am na xasida yu bare bari yoo xam ne sëriñ bi bëggutoon sax mu génn am na ci yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo ko man suuxal ba maanaam moo ko yii ci géej gi la ko sànni yii mu gas ko suul nga xam ne néewaana fu ñu lay wax ne la Sëñ Tuubaa ma nga fa woon te boo fa gasee doo fa gis ay gaal yu mu def xasida yoo xam ne mbindum loxoom la mu suul ko ngir bañ kenn jote ci bu ngeen seetloo lu mel ne Muxaddamaatul Amdaax wax nañ ni sëriñ bi dafa ba ko taalifee da koo jox si ñoom sudu jaxate la ñuy wax bi mu ko joxee ne ko si ñoom sudu jaxate moom si ñoom sudu jaxate la dama kii waaye yaakaar naa moom la si ñoom sudu jaxate bi mu ko joxee ne ko mu xool ko jàng ko sëriñ bi ba mu ko laajaatee daf ko wax ne ko bunt yépp mokkal na ko mu ne ko kon loolu moom maanaam ak génnam dootul mën a ñàkk nga xam ne loolu mooy ci jotale waaye dafa bokkoon ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi da ko waroon a denc léegi nag kon xasida yi di loo xam ne ak xam la laaj bu wóor a wóor ci ki nga xam ne di cee sóobu ndax bu ngeen amee seetlu la dangeen gis ne xasida yi ñi ci gën a sóobu mooy ndaw ñi nga xam ne seeni at dafa néew lool te ñaare ñoom ndaw ñooñu bu ñuy sóobu ci xasida yi ni ñu ciy sóoboo mooy dañuy gis rek li ñuy gis nii ci seeni bët rek loolu la ñuy jàpp ne mooy doxi bi te fekk léeg-léeg sax nit mag la lool te yow boo gëstoo tuuti sax mën koo wanu yoon ndax liñ baaxoo xam ñun mooy mag du fen mooy ñun li nga xam ne mën nañ ne mooy suñu cosaan wala loolu mooy suñu aada waaye teewul mag mën naa wax lu dul dëgg moom ndax ci xisa yii rek la nga gis ñu nettali la xisa boo xam ne yow mi nga xam ne xamoon nga ko bu wóor a wóor xam ko tuxale ko fu wér mag dana la ko nettalee noo xam ne dangay xam ne lii wér ni mu la ko waxee wér loolu na ci waxi boppam léegi nag kon loolu day laaj lool ndaw li nga xam ne moo soobu xasida yi mu teey bu baax lépp lu mu ciy dox wala mu ko ciy wax mu xam mu teg ci tànkam fu dër foo xam ne boo lëgee kenn du ko mën a wax lu tax mu tegg ci tànkam ndax ci misaal rek suñ Saaliw mii nga xam ne mooy wàjju suñ Seex mii nga xam ne mooy borom jotaay ak borom barab bi suñ Saaliw mu xaddamatul xidma dadaa tere ku ko jàng ci benn jotaay dadaa wax ne nañ ko xaaj juróom-ñaari xaaj jàng ko ci juróom-ñaari fan xam nga loolu kon ak xam la
xasida fulku bi waa Hizbut Tarqiyyah mas nañ koo móol indil ko waaye dafa woote yable ci ñoom ne leen lii na dakk bu mu amati asmaa ahli badrin xasida asmaa ahli badrin Sëñ Saaliw ci boppam ay jamono woote woon ne képp koo am na nga ko indi ñu denc waaw daana waxit ne xasida yooyu muy xasida fulkook asmaa ahli badrin salaaw de ku koy jàng bu ma ci ñaanal loolu Sëñ Saaliw daana ko wax ñu ko xam miin ko xam nañ ne loolu daana ko wax ku koy jàng bu ma ci ñaanal ku xam Sëñ Saaliw ni meloon ci sëñ bi ak ni meloon ci xasida yi nga xam ne ndaw ñi suubu ñépp daanaka ñun Sëñ Saaliw rek lañ xam maanaam bu nee xasida yooyu bu tuddee ay xasida ne ku koy jàng bu ma ci ñaanal kon loolu lu mat a moytu ndax sëriñ bi ci boppam ni ma ko waxee sànq dafa am xasida yoo xam ne ay fitt la yoo xam ne moom ci la doon jëflanteeg tubaab bi tey day loo xam ne diggam ak boroomam rek la maanaam ab jaam xaju ci daanaka mën nañoo wax ne sax am na xasida yoo xam ne ni ëpp na ci nit mu jàng ko ëpp na ci nit ki mu jàng ko moo tax néew na nga gis ku koy jàng te du am melokaan wu wuuteeg nit ñi xasida boo koy jàng rek te jaar ko ci yoon lim lay yóbbe mooy danga mën a jariñ sa bopp jariñ say mbokk te du la tee àgg fa nga bëgg a jëm ndax dafa bari xasida yoo xam ne ci misaal jàng gi nga koy jàng day waral saw yoon yeex ndax dalay maanaam tey ci misaal da nga gis koo xam ne am na ku ñu doon wax koo xam ne jàng na xasida ba dugg kër Sëñ Saaliw nuyu ko ne ko may ma toog xam nga loolu doy waar la waaw te yooyu moo gën a tuuti ci nett yoo xam ne ku miin jaxasoog ñu bari da nga xam ne am na ñoo xam ne jàpp nañu fañ ne doomi Sëñ Tuubaa sax néew fi te li leen koy yóbbee boo leen laajee ay gént laati yu ñuy gis yoo xam ne boo xamee da nga xam ne loolu ab soññee rek la mën ngaa toog fii di jàng xasida ba yàgg ak leer romb la nii ne wif jàll wala sëriñ bi ci boppam wan la boppam loolu ak soññee la rek mooy lii nga nekk boo ko bàyyiwul waaw mën ngaa àgg te léegi-léegi nga gis kuy jàng xasida ba yàgg mu bàyyi xasida ga du dara lu mooy mën naa am da koy yàq ñu nangu ko ci moom tere koo xam ne mënatu koo laal mënatu koo jàng waaye laa nam koy defe du noonu ñu bëgg koo jubbanti kon nag képp kuy ndaw nga bañ a ndax dama seetlu ne ñu ci baree bari sax léegi dañ ci doxal ñu ku dëgër bopp léegi nga wax ci nit sax mu ne la ma sama dégg koo xam ne ñoo xam ne Sëñ Saaliw ci boppam moo leen woo tere leen ne leen fulku bi ngeen jàng bàyyi leen am na kenn ca ñoom faatu na sax dane moom Sëñ Tuubaa rek moo ko mën a feeñu ne ko bàyyi ko mu bàyyi kooku bu yaakaaree ne ndigalal Sëñ Saaliw jooju du ndigalal Sëñ Tuubaa kooku loolu ak sànkute dëgg la waaw ak sànkute dëgg la lin xaadati ujur wal masaalihu bi tëyi wal jazbi wa inni saalihu loolu moom yow mi nga xam ne yaa yor xasida gi di ko jàng bu la doyut di waxi Sëñ Tuubaa ba nga yaakaar ne maa jël sax toog gi mu toog ak jotaayam wala muy doon sax ak leeram waaye bayit woowu rek ba mu la ko teree moo lay war a wan ne lii boroom yëf yi moo la ko tere yooyu nag lii tax ñu man koo xam ba man koo ràññale ba man cee moytu mooy dajeeg ku ko xam-xam gu wér nag laa wax ndax dafa bari luy nuru lu koy nuru te du ko fi ne bari na ku réer dajeeg ku sànku ku nuru ne xam na mu dugal la ci cànkute rek moo koy waral
kon xasida yi lu mat loolu nga xam ne moom la sëñ bi waxoon nga xam ne nee na xasida yi nga xam ne mooy ginnaaw géej gi ku bëgg daraje àddina ak alaaxira di leen jàng xasida yooyu moom luñ xam la muy wakaanaa nag mi nanul bàyyil xaj yi nag yooyu yëpp ci la bokk ci xasida yi ginnaaw géej gi yooyu sëñ bi dafa wax ne ku bëgg daraje àddina ak alaaxira di leen jàng xasida itam liñ ciy rawante du lim bu bari maanaam yor jukki bu rëy rëy boo xam ne dana nekk juróom fukki wakaanaa xan wala 160 nangam wala nangam di dàkk ay lim rek loolu wóorut te itam du ci loolu lañuy rawantee déedéet nit dana toog ci jotaay jàng téeméeri jaalibatu nit toog ca wet ga jàng benn jaalibatu ëpp ko ab cër loolu nag ci pas-pas bi ronu seen jëf yooyu ci lay doon loolu ci lay duggee ci nit ki nga xam ne day jàng xasida nan la ci war a sooboo maanaam xasida sëñ bi boo bëggee dajeek moom daje bu gaaw booy dugg ci xasida te di ko jàng na jëmmam rekk tax na Sëñ Tuubaa rekk tax ngay jàng xasida bu la ko soxna tax bëgg ay soxna tax a jàng bu la ko bëgg alal tax di jàng wala bëgg kër wala bëgg oto wala nangam déedéet naam sax yooyu yépp mi ngi ci ndax luy njariñal àddina ak alaaxira rek sëñ bi def na ko ci xasida yi waaye yow mi koy jàng moom na la sëñ bi rek yitteel na la sëñ bi rek ñor na la ko sëñ bi rek tax di jàng loolu mooy tax nga gaaw a dajeeg sëñ bi naka sëñ bi moom daa am ful la sëñ bi moom dafa wax ne maanaam sëñ bi ci boppam lépp loo xam ne nit jox na ma ko ba mu mat sëkk danaa ko téyel ba noppi dencal ko foo xam ne yàq du fa àgg waaye nee na képp koo xam ne danga maa jox dara téye dara la nga ma jox danaa la ko téyel waaye la nga téyel sa bopp naa ko bàyyeeg yow bu fekkee da ngaa jàpp ne sa mbirum àddina maam yaa ko mën a jagalal sa bopp ba tax booy jàng xasida sax da ngay jàpp ne lii nga ci wut moom nga ci sàkk nga di ko ca fas mu doon sa yitte loolu sëñ bi da koy bàyyeeg yow rek ay su fekkee ne sëñ bi da nga ko jox sa lépp bàyyi mu lay tànnal lépp sooy jàng xasida dara doon sa yitte doo ci jiital dara lu pas-pasu liggéeyal ci sëñ bi jàng ko ngi sëñ bi boo noppee def ko àddee Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw dafa am ku ma sa ñëw ci moom ne ko fekk boobam benn nóor daarin boo xam ne dafa am ñu doon wax ne dafa am ay njuumte yu ci nekk mu ne sëñ bi nóor daarin biir daa mel na daa am njuumte Sëñ Saaliw ne ko man de sallaaw xasida ak Sëñ Tuubaa nu ma ko fekk noonu laa koy jàng mu ne ko kon de Mbàkke xanaa kon ñu koy jàng di ci fas mu ne ko xasida de di ko jàng di ci fas di ko jàng bañ cee fas moo gën di ko jàng di ci fas daal loolu waxi Sëñ Saaliw moo li wax dégg ngeen ko mu déet nee na xasida ak Sëñ Tuubaa moom nu mu ko fekkee noonu la koy jànge nee itam xasida jàng ko bañ cee fas dara moo gën jàng ko di ci fas dara loolu suñu laaj Mbàkke sax mas na ma ko wax ndax xasida jàng ko di ci fas dara mi ngi mel ne maanaam ne sëñ bi ci boppam téréwu maanaam Sëñ Saaliw néewut daa bon déedéet dafa wax ne gën la wax gën maanaam dafa am lu ñuy wax baax ak lu gën sëñ bi wax ne sama xasida yi lu ci waay fas mën nga ko wax kon loolu lu baax la mën nga koo def waaye li gën la Sëñ Saaliw wax mooy nga bañ cee fas dara am bàyyee sa bopp ak sëñ bi ndax xasida yi bu doon kii da ngay mën a wax ne ñam la woo xam ne sëñ bi da koo togg ba mu ñor xorom na ko kaani na ko def na lu ca war a dem rek sëñ bi def na ko ci léegi nag boo koy jàng dégg kii day mel da nga naan dollil ma kaani bi wala dollil ma bu dee kafe nga dollil ma suukar si wala nangam day mel ne da ngay sëñ bi li mu def daa matut nga bëgg koo mottali nga xam ne kon pas-pasu suñ boroom rek pas-pasu sëriñ bi rek kiy jàng xasida loolu moom la lay wala lay taayee li muy jàng te itam képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida